adduna mu di al imam al Ghazali européen yi gën koo xam ci turu Ghazali xam ngeen ne ci moyen âge mu leen daan wax gazelle ngeen ne tur yu bari européen yi déformé nañ ko surtout oriental yi duñ leen xamee ba bareegul ay orientaliste ci réew yu sowu yi gannaaw bi ñu demee ba jamono gën a leer réew yi gën a gëndoo borom xam-xam ñu gën a fës ñu leen gën a xam ñu wëlbatiku delluwaat tudd tur yi nañu tudd xam nga ni ki ñuy waxtaane tey nit ku am solo la bokk na ci ñu gën a bari xam-xam ci àdduna jamonoom amul woon kenn ku ñu taxaw ci kanamam wala ngay nattoo ak moom li waral itam daje bi moo di xam-xam ci boppam dafa amul dëkk amul fu mu féete àdduna dafa ko bokk ci ko wut te am kàttan mën koo jàpp mën koo téye rek ko moom ak fu mu mën a dëkk gis na itam doomu aadama bu ñu nee nit mooy wutaat yàlla ci kaw suuf ci saahir nit ñëpp mbooloo nit ñee tax ñuy wax ci kaw suuf nga daal di gis ne kon xeet lu mu ci mën ci doon loo bari bari xam-xam loo góorgóorlu ak foo mën a àgg bu fekkee ne isolé nga téye sa bopp jaxasoo ñu ci def xamuloo ñeneen ñi ci def lu ñu nekkee ak lu ñu wut ba am ko ak nañu meloo ak manque lay doon xam borom xam-xam yi gis na kon nit ci kaw suuf balay mën a nekk wutaatu yàlla ñun ñëpp dañuy dajaloo ñun ñi xam ñëpp xam ko kenn ku nekk xam réew mu nekk ña fay borom xam-xam ak la ñu xamoon ci gan ñett la féete suñu jaaroon ba xam ko xam seen personnalité di ko waxtaane di ko jëriñoo ndax nit kenn ku nekk mën naa am lu nekk ci yow lu nekk ci sa morom wax koo xamee ne nag fab nga li woon ci sa morom boo mu fab li ci yow xam-xam di benn dana mat sëkk bu ko defee nit li taxoon ñu indi ko ci kaw suuf ñu mën ko soppal xam ngeen ne ci téere diine yi dañuy wax ne Adama mooy nit ci njëkk loolu sax buñ ko seetee ci wetu xam-xam dana laaj waxtaan yu bari ak gëstu yu bari ak werante yu bari ñu bañ a jublu foofu ndax bokku ci lu tax a jóg waaye Adama ci boppam keroog ba mu tàmbalee nekk ci kaw suuf suñu borom li mu ko njëkk a jox moo di xam-xam wa allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaikati ba Adama jommal malaayika yi wan leen ne mooy ci tax yàlla bind suuf ndax moo mën a jëriñoo li ci biir suuf moo mën a xam yi xew ci kaw suuf nan lañ koy lijjantee kon moo mën a wuutu yàlla ci kaw suuf bis booba la xam-xam ak jikko yu rafet war a daje waruñu war a wante nit bis bu xam-xam demee wacc jikko yu rafet ca gannaaw nit daal di dugg foo xam ne day lor boppam adduna day daal di dem ba tukki mooy li ngeen dégg am tubaab bu ko wax naan science sans conscience n'est que ruine de l'âme boo xam-xam demee ba mag ba doomu aadama mën a dem ci weer wi mën a def lu nekk te wetu jikko comme nit yi li ñu sopp ne sànne ci wetu xam-xam yàqu-yàqu yu bari ñëw nit feebar ci kaw suuf du mën a faj boppam ba dee nit nag dem ba xam ne tey yàlla ñu ngi sàkkee suuf dafa mel ne bato boobu nga xam ne da nga cee dugal ñuy voyagé bi nag fa ñu jëm xam yàggaay bi ñu am ci yoon wi bàyyi xel ci ñi si war a juddu bàyyi xel ci feebar yi xew lépp nga prévoir garab yi prévoir dund bi prévoir li ñuy sol lépp ba nga xam ne bato bi du manque dara ak fu mën a jëm ba muy àgg noonu la suuf mel ci loolu xam googu la aadama gënoon a xam malaayika yi ndax malaayika yi taxuñoo ñu dund suuf ci loolu la leen jommale woon wan leen ne maa tax ñu dund suuf naka noonu nag kon doomu aadama mission boobu bu ko àggaliwul rek manque boo xam ne day dellu si dal ci kawam lor ko gaañ ko yàqal ko léppam kon dëgg nekk xalifatullahi fil ardi ci noonu borom xam-xam yi ci tànk suuf ak ci sowu dem ba xam ne nit balay mën a mat day génn ci xottu gerte yi mu këpp seet moromam fu mën a nekk ci kaw suuf
xam ne mbokkam la seet li mu góorgóorlu woon ba am ko mu jëm ko booleeg moom li mu góorgóorlu ba am ko mu mat li ma ko waxee woon léegi loolu moo tax ñu waxtaan al imaamul Ghazali al imaamul Ghazali wala Ghazali bokk na ci xalaatkat yi gën a màgg ci nit ñi ma ko ñëw ci kaw suuf cadre bi mu nekkoon ñuy l'islam daan waxtaane ci cadre boobu daan waxtaane ci cadre xam-xam rek nga xam ne kenn moomu ko ñëpp ko bokk ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne al xikmatu wàllatu mumini yaaxufa min ayna yaltaqitha ayna wajadaha xam-xam sagesse ci gëm yàlla moo ko moom alalam fu mu ko fekk ñu ko jël l'islam bokkul kon ci diine yi nga xam ne dañoo masoon di xeex xam-xam ngir njiit yi bëgg a conserver seeni njiit bañ ku xam lu ñu xamul ba duñ leen mën a yilif l'islam mu bokk ci loolu dafa mas a jàngale xam-xam santaane ku jàng xam-xam daan ci jaar léegi bu soobee yàlla ñu doon ko daal ban xeet la bokkoon fi ñuy wax Iran léegi ñu réewu persan la woon mu ngi juddoo ci fi ñuy wax Suus ci réewu Iran la Suus ci boppam ñaari région yu mag la bii Tabaraan lañ ko wax bii Noxaan Ghazali rek ñu ngi juddoo ci Tabaraan ñaari région yi ëpp junniy dëkk la woon dëkk yooyu nga xam ne moo nekkoon fi nga xam ne fi la Ghazali juddoo mu ngi juddoo ci atum bi nga xam ne gàddaay bi maanaam bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Makka jëm Madina te loolu ñu tàmbalee ko seen maanaam ère musulman seen dakkukaay booba gàddaay gaa ngi am ñeent téeméer ak juróom fukk muy ci atum juddug Isa ñu xam 1056 ci Xurasaan ci biir Tabaraan waxoon naa ne am na ba junni dëkk bu ndaw bu ñuy wax al-Ghazala ci la Ghazali juddoo ci lañ koy dàkkantale ba ne ko Ghazali ci ni ñu demee woon ci xam-xam ni ñu demee woon ci xam la yàlla woote jëme ci yàlla ba nga xam ne daanaka joxe xam-xam yëpp dajaloon na ko fànn xam-xam yëpp bu ci nekk jàngale na ko bind ca leeral ko ba tax mu am ay surnom yu bare nga xam ne mooy tekkal meloon woowu la ñu juddoo ci Ghazala ndeyam ak baayam ci dëkk boobu la ñu dëkk baayam ñu tuddoon Muhammad ibnu Muhammad maanaam Muhammad bàyyi kooku di Muhammad baayam boobu di Muhammad boobu nga xam ne moo jur Ghazali ci fuqaraa yi la bokkoon fuqaraa yi mooy ñan mooy ñi nga xam ne amuñu woon dara lu leen di soxlaal lu soxlaal seen xol lu dul bëgg yàlla ñu doonoon liggéeyee ëcc wëttéen di ko karde di ko jaay ñu ëppoon nag ci lu muy soppi jamonoom moo doon di liggéeyal borom xam-xam yi ak wàllu yi di leen jiyal ndox di leen baleel daf daan fréquenté trop ci fuqahaa yi mooy borom xam-xamu fiq yi waxtu yoo xamee ne ñu ngi wesaare seen xam-xam yooyu ñu teewe ko bu xolam seddee ñu jooy di ñaan yàlla na ko suñu borom wërsëgalee doom joo xam ne ku bari xam-xam lay doon bu demee ci suufi yi maanaam nit ci biir ñi nga xam ne dañoo wacc lépp jëm ci yàlla te mu daan dem liggéey daan teewe seen jotaay waara yi léeg-léeg xolam fees di jooyee ñaan suñu borom wërsëgale ko doom te def ko muy suufi bu mag di wàllu yu am solo bi mu daanoo nag Limaamul Ghazali xale bu ndaw la di moom rek moom ak beneen mbokkam magam di tudd Ahmadul Ghazali moom it Ahmadul Ghazali boobu moom borom xam-xam la woon bu foor wàllu bu jege yàlla la woon dafa daan liggéey waare ak di jaxase nit ñi di xamal yàlla Muhammadul Ghazali nag mooy Ghazali bi ñuy waxtaane moo doon rakkam
gën ko am nag prestige gën ko nekk itam génie Ghazali nag di bàyyam di gaañu am na beneen xaritam boo xam ne suufi la dénk ko ñaari doomam ñooñu ne ko nag man aw ma benn alal tuuti laa amee li ma amee nag di la ko jox na nga leen koy toppatoo di leen ko dundale ba mu jeex mu dal di gaañu suufi yu boobu la ko bàyyi ko sax yokkee woon ñu dundale leen ko ñoom ñaar ba mu jeex xamatu li ñuy def sama wut yërul dara mu gis ne am na école boo xam ne internat moo fa nekk ñu koy jàng dañu leen di yoral non seulement seen dund waaye seen koddaay ak seen dëkk dañu leen koy jox ñu ne leen nag xale yi léegi li ma seen bàyyi loolu jeex na gisuma nag benn taxa lu dul dugal leen école bii nga xam ne bu ngeen fa nekkee da ngeen dund da ngeen woddu da ngeen jàng daal leen yar itam toppatoo leen te man xaw ma li ma mën a toppatoo yar fenn xam ngeen ne xalal laaj na yar ñu ne la ñu dugalee ci école ba Ghazali yi nekk foofu ñu ci plus ci boppam ci saa xaat yàggul mu dal bi raw ñoo fa nekk ëpp leen xel ba di leen jàngal di dimbali itam jàngalekat ya fa nekk waar ñëpp daal ci yeewu itam ak xam-xamam gis ne kon loolu moo tax bi mu demee ba am na benn phrase bu siiw bu ñuy nekk li jëlee ci moom mu ne talabna al ilma li ghayrillah fa aba al ilm an yakuna illa lillah sàkk nañ xam-xam te yàlla taxul waaye nag xam-xam moom bañ na nee na du doon lu dul ngir yàlla rek maanaam kon bu ñu ko yóbbu ci école boobu ngir mu dund moom ak frère am boobu moo taxoon waaye xam-xam ba mu ko jëlee wala bëgg na ko jële ci yàlla ba nga xam ne ñu dina demee li nga xam ne daan ko waxtaane ci biir conférence bi dafa ñuy taxaw ñu seet ne ñoo du am daal loo mante naag école bii ñuy jàng ñu kon nañ ko yóbbu ci beneen école bu jógee ko xam ngeen li ñu tuddee xalaqaat yi dafa daan am ci jamono yooyu maanaam boo nekkul ci biir école bi am na ay érudit borom xam-xam yu mag yoo xam ne dañu daan def ay jéew yooyu la leen nit ñi di wëre ñuy jàngale seen xam-xam yooyu su nga Ahmad ibn Muhammad Razakani ba Ghazali jógee ci école boobu ci la njëkk a dem taxaw moom biir jamono jóge fa dem ci beneen dëkk bu ñuy wax Jerjaan ci biir Faris bilaadul Faris fekk ku ñuy wax Abu Nasr al-Ismaili taxaw moom jamono bu yàgg wan ñu ko waa benn si tuus bi ñu juddee woon toog fa ñetti at liggéeyu lu dul di seetaat li mu jàngoon di posé boppam ay question di ko jéem a tontu di réfléchir ci li mu xam di toppatoo nit ñi nga xam ne nit xam-xam lañ nekk nit ku dañ kumpa di romb dara sa seetul na mu demee di gis nit te xamul lu mu mbubboo ku mu seet jéem a xam lan mooy sa diine bu xamee sa diine dana jéem a xam lan moo la dugal ci diine jooju dana jéem a xam diine jooju lan mooy secret be ak ci kaw lan la tege ak na mu demee yàlla bindee ko meloo mu di meloo xam ne moom gisalu ko boppam comme ni ñu ko waxee noonu la ko yàlla bindee ñett at yooyu mu am suuf duñ ko génnee dellu suñu wax Musaafir kumpukat suñu wax imaamul xaramayn al-Juwayni turam moom Abdul Malik moomu ci jamonoom moo rawoon nit ñëpp ndax bokk na ci al ulama urasitun ulama yu gën a bari xam-xam yi nga xam ne ci borom xam-xam jaaxle ci yéen lay jënd si Imaam Ghazali taxaw moom ba kooku gaañu imaamul xaramayn moom ci boppam amoon na ay détracteurs maanaam ñu ko daan jëw dañ daan wax naan faydaam moo def ndax lu tax sosul njëriñ boppam te amul benn borom njëriñ bu ko ëpp xam-xam lu tax sosul njëriñ boppam bu dul nekk ci njëriñ Shaafi'i yi di ci jàngale di ci waare di ci yeete di ci bind ay téere tey borom xam-xam boo xam ne mel ni lënt waru nga def ndax depuis Imaamu Shaafi'i yi jóge fi yeneen xadis yi ñu xamul woon dégareel ci wéraay ci authenticité feeñaat na fi yeneen xeeti xam-xam soppiwaat na fi te yëpp xam na leen te ñuy jiitu xamuñu leen lan moo tax ñu sax ci mbir moomu bañ ca génn mu wane ne kon ku demoon dayoo waxtoo mu génnee adduna taalibe ni dañoo toj daay dama xalima yi ñuy gastan bi ci dugg ne nañ leen suur ñu martial ko maanaam ay panési yoo xam ne yu kéemaane la bokk na ci ñu doon wax naan
بكت عيون العلا وانحطت الرتب ومزقت شملها من حزنها الكتب فكيف لا وسماء العلم كنت بها بدرا تماما فحالت دونك الحجب لما اصابت لا خوف ولا وطر سهم من يتكاد كونه قلب ويوقع هذا في ونمي عبد الملك الجويني جوه بسر الفساد الجنوبي بما دي جنت خم خم فوقنا تجي السنكار dafa mel ne kawe ci boppam jege yàlla ci boppam daraja ji kawe ci boppam dafa lakk ba amatul dafa mel ne kawe ci boppam dafay jooy dafa mel ne que téere yi bàyyi lañu jirim lañu amatuñu kenn koo xam ne kii moo leen di itteewoo di leen jox seen xaq dafa mel ne que téere yi dañu xotti seen bopp mu ne lu tax lu ko dutee ndax yow Abdul Malik imam al-Haramayn asamaan xam-xam yaa doon jant bi koy leeral léegi da nga mel ne wurus yu amul benn ndend yàlla indi la ci jamono adduna umpale la yàlla fiir ci yow ndax sopp la fonk la ba nëbbaat la imam al-Haramayn moom daana misaal taalibe yi ci gën a fonk su mu nekk Seex Arafi ak Imam Ghazali mu ne teel xaras yi gaynde la buy fàdde Ghazali géej buy labale la daañu wax sax ne Imam Haramayn daan xaw a añaane tuuti Imam Ghazali ndax ak noonu ñu meloon ñu ñu kéemaane woon ci xam-xam lépp gisoon na ne xam-xamam ci biir xam-xamu Ghazali mu mel ne kaas bu ñu tànk ci ndaar bu ko nit ñi daan waxtaane ne mu am ñu koy teg ñu jàppe ko ne ñaan la bi ñu xam ne Imam al-Haramayn gaañu na Imam al-Ghazali dal di seeti ku ñu wax nizaamul mulk askar dëkk la Imam al-Haramayn mooy ni daana jàngale ci al madrasatu nizamiyya école la boo xam ne ñu ngi ko daan askan ci nizaamul mulk ministre la woon boo xam ne am na fanweeri at ci ministère bi fukki at mu nekk ci ministère bi nekk ministre buur bi ñuy wax ak sultaan al arslan ba fukki at yu jeexee kooku gaañu doom bi wax Malik Shah Malik Shah ci boppam ci ma nizaamul mulk nekk na ministre ñaar fukki at mu mujjee ba ñu rey ko bërëb waxtaan yi laaj ko waxtaan yu gudd la dana xam ne rek ne xam-xam fonk nañ ko ci jamono boobu ba borom xam-xam daana am daraja jëg buur yi dañ leen daan añaane seen prestige wala ñu di leen ñeex wala ñu bëgg fab seen place ba nizaamul mulk boobu Malik Shah rey ko Malik Shah amoon na doom bi Muhammad ibn Malik Shah moom la Ghazali bindal téere bi ñuy wax at-Tibbul Matlub fi nasihatil Minwa daañu ko waxtaane imam Ghazali bi mu demee ci jamono bi Imam al-Haramayn gaañu mu ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom-benn jamono boobu la dem mu askar bi mu demee mu askar fekk na nizam ministre bi nga xam ne moo amee li xeeti njàngale borom xam-xam yëpp ci réew mi adduna bi dajale woon na leen bi mu daan dégg nag suro Ghazali yi ñëwee di xale bu am ñaar fukki at ak juróom-benn borom xam-xam yi nga xam ne ñi am na juróom-ñaar fukki at ñu juróom-benn fukki at ñu juróom fukki at kenn ku ci nekk di téemaan xam-xam ñu dajale leen pour confronter leen ak Ghazali bi ñu toogee def li ñuy wax al munazara borom xam-xam yi ñëpp nangu nañu Ghazali yi moo leen raw fuuf ba du seen morom ñu laajte leen seen boppam mu fàkk leen majlis maanaam séance boo xam ne daf leen ci jàngal li nga xam ne xamuñu ko ñoom borom xam-xam yooyu ba ñett nañ ne ñetti téeméeri érudit ñetti téeméeri alim borom xam-xam yu jéggi dayo daanañ teewe séance boobu nga xam ne maanaam majlisul ilmi boobu nga xam ne Ghazali moo ko daan jàngale ci Bagdad Ghazali xam ngeen ne ci jamono boobu ñu nekkee amee chaire ci université boobu bu Bagdad ci la ci évolution ci la tolloo ci diggante boo xam ne soppiku na di beneen nit ndax lan ay sikki sàkk yu bari moo dugg ci xolam Ghazali dem na ba
li mu wóoru maanaam def na table rase de toutes les connaissances reçues dem na ba nga xam ne amatul dara lu mu daan dégg wala lu mu daan gis ci téere ñu nangu ne lii am na ndax ñi ko wax dañoo dem ba am xam-xam bu wér ci li ñu xam mun ñoom daal di am xëy moom la ñu ci tàmbali bi mooy nit lan fan lañ jëlee xam-xam fu nit di jëlee xam-xam ba ñu ma jàng yëpp ma xam ne suñ ko jëlee dégg na ko ba ma mën koo nangu ñu seet na nit ci sànqal yi maanaam al xawaas ci la mën a xam mooy bët yi ñuy xoolee li mu gis xam ko waxam li muy déggee xelam li muy xalaatee li muy xool li xeeñ ko li muy làmb daj ko ba bunti sens yëpp mag mu ne ndax nit ñi ko sànq yooyu di xamal ñoom na ba mën ci sukkandiku ba jàppee ko xam-xam bu wér wala déet ñu gis ne ñun ñëpp mën nañu ko seetaat ndax du lu wér loo xam ne kenn du caa dellu gannaaw ndax sànq yi yëpp maanaam ay xalaat yëpp xaas bi ci gën a wóor mooy xaasatul basar mooy gis bët nit li mu gis ba xool ko settantal ko wóor na ko wóor boo xam ne mënu la xamee lu wér ñeneen lu dul gis ndax bi ci tam nit mën na ci sukkandiku ba loo gis rek mën ngaa dëgg mu ne déedéet ndax bi ci tam dana war nit ndax boo xoolee ker gis bi koy gis daf lay wan ne ker yokkuwul wàññiwul dafa taxaw ci benn bërëb waaye boo toogee ba mu yàgg wala nga xam ci ban fa ker yooyu moom boo dellu see da ngay gis ne ker bi weesu na fii muy wan wala jàll na gannaaw ba àggati ko raw na loolu sax ndax bu guddee nga seen xool asamaan gis biddiw yi li la gis di wan mooy biddiw bi mu ngi toll ne dërëm yaatuwaayu dërëm parce que nag ay barab yi ñu sën def ya passé ay wane na ne biddiw yooyu bu ci nekk moo ëpp suuf si nangam yoon kon nag nit mënu la sukkandikoo gis dëgg tey xam-xam bi ci gën a wóor mooy xam gi nga xamal na mel ne ñun la wóor ne suuf si gën a bari ñett ba nga xam ne waa suuf ñëpp buñ dajee yoon bëggee dugal ci sa bopp mu ne ñett sa gën a bari suuf du tax nga am suuf si sàkke ci ne li ñu wax amul suuf gën a bari ñett ñi la wóor te muy xam-xam bu wóor boo mën a jëriñoo bu lay jëriñ ëllëg day demee ni nga xamee ne moo la wóor ñett suuf ko gën a bari ba nga xam ne buñ keneen ñëwoon jóge foo xamul mel ñoo xamul amee kàttan bu téemaane xam-xam bu téemaane ñu bëgg laa jëm loolu su ko gën a bari ñett ci tekkale jox la turóo ne dog wi mën naa ko sopp muy wurus wala yet bi mën naa ko sopp muy jaay ci saasi daal ñu koy def ci nga jàngal moom bu tax nga sikki sàkk ci ne rek su ko gën a bari ñett lii def moo di rek nan la mën a lii mu def waaye moom ñoom sikki sàkk ci li nga xam mu ne nag bépp xam-xam boo xam ne xamul moo ko noonu rek dootuma ci sukkandiku te xamul wóoru mu gisee nag kon gannaaw bët nopp bakkan xel yooyu yëpp dana di doom dana di jaar yoon te yooyu war na gannaaw yu yëpp dana lu ci nekk dana yor doomu aadama ba mu nekk ci erreur te kon xam-xam bii amul benn erreur mooy bu wóor kon damay dellu si ci la nga xam ne moom laa am xam-xamu zanri mooy lu évident wala loo xam ne dañ ko mën a prouver démonstration dafa nekk xaga lii nee na dem na ba ci sàkk lépp remettre na am ko lépp lu dul existence yàlla mais yàlla am na dem na it ba gannaaw amul yàlla ne maanaam prophétie am na risaala yàlla yónni na nit bañ a seet nag diw na leen wala diw na diw waaye amul lu yàlla ñëw gëmit nag ñeega ma saa moom dina ñëw ñett yooyu moom nee na xamul ma ko sax ci benn tegtal wala ñaar wala ku ma ko waaye dama ci am ay tegtal yu bare bare di mën a ko ak ba mu leer na moom yàlla moom lu am la te bis ci da gën a ñëw te am na ñu yónni ñu ci def lépp nag ñu ci fàttati ndax gis nga waaw lan moo ma wax man li nga xam ne naa ngi ci islam maa ngi ci dëgg nasaraan yi nekk ñu ci dëgg yow du nekk ñu ci dëgg ndax li ma ci dugal ak li ma ci bàyyi moo bàyyi ñu ci la ñu nekk gis naa ne
ñi nga xam ne doomu jullit yi duñ juddoo seen léeg seen bàyyi di jullit ñu juddoo ci dëkk boo xam ne ñëpp jullit la ñu leen jàngale di jullit ñu xamal leen l'islam ñu nekk di jullit ba dañu dee noonu tamit doomu nasaraan yi doomu yahudi dañuy judd ci ndee bàyyi yoo xam ne nasaraan lañ wala yahud ci dëkk boo xam ne ñëpp yooyu du leen wala nasaraan yooyu ñu nekk ci loolu yaayu caa rek nekk ci loolu kon lan moom pour leen man maa ne ci dëkk ñoom nekk ci dëkk parce que kon bi ma defee saabaraat maanaam bi nga xam ne déedéet classe na ne xam-xam yi mu xamoon yi mu déggoon ci ay sëriñ yi mu déggoon ci leen baax dëkk yi mu nekkoon itam yéen ci daan gis yëpp dellu na nag li ñu war a seetaat la kon xam-xam bu wér dañ koy amee ñoo xam ne rek bu àdduna bépp wëlbatikoon ci leneen nit dañ koy am une conviction loolu sax dafa di sikki sàkk boobu di sikki sàkk ba sikki sàkk bi feebar ko ba mu tal feebar joo xam ne jaaxal ko ba mënatu la dem jàngale bi ba mu tëdd ci benn bërëb lu mu lekk dootu weer mënatu la nelaw ñuy seet médecin yeeg fajkat yëpp ñu jub ñu ko paase ñu jub yëpp ñu ne ci mbir lañ ñu dugg ci xolam ba dem ci appareil digestif bi ba yàq ko ba mënatu la reesal ñam ba dugg ci système nerveux bi ba mënatu la xam dara yu leer kenn mënut koo faj daal di ko ñeena gannaaw ñu gëmoon ne ñett ñi doon ko ci li nga xam ne dañoo doon ko mooy ñett yàlla ak biseen ci da ak maanaam nubuwa prophétie mu ne kon moom ko naaw yàlla moom xam na li nga xam la génnee ci naa sama bopp kon ci ñett xew mbir yàlla confié ko sama bopp amatuma pexe xamal jéematuma mën dara ñeena yàlla ci boppam mi nga xam ne képp ku jaaxle te dellu ci moom te amatoo dara lu mu wóolu wala loo jënd lu dul moom yàlla ci boppam moo ne ku jege laa yonent bi ñeel sama jaam ne ku jege xolub jaam laa wax mu wooye dinaa ko indi te woote am ay sart c'est-à-dire ñu matal sart yoo xam ni dellu ci borom wax nee na dellu ci ne di ñu tabaxullah ci xel bi ñu ne ci leer boo xam ne yàlla ko sànni ci xol léegi ci xol c'est-à-dire ay siècle gannaaw la Descartes moom dugg ci fond set maanaam ci ay sikk-sàkk sikk boobu Descartes sikkoon bu ñu ko comparé ak Husserl yi daan gis ne Descartes bi mu remettre en cause lépp lu am dafa dellu ci lenn ci li ñu weddi yow li mu sikk-sàkk woon moo di dellu ci boppam bi mu ne je pense donc je suis il faut que ana idem lay juudu maa ngi xalaat kon am naa xalaat bu xóot a xóot la wax ko wala ne nit ci lii ñu nekk lépp mën na nekk épiphénomène ak nekkam bi lu mu jàpp ne lu am la te amul loolu di ay xalaat ak wax yoo xam ne dina xóot xóotaay boo xam ne duñu ci dugg ndax dañu waxtaane ko jàll lii ci doy rek moo di xam ne ne Descartes bi mu weddee lépp lu am wala ñu gën a di lépp lu am booba boppam mu ngi ci biir xamatu sax moom am na wala déet gannaaw bi ñu dellu si ci lenn ci li mu wedd wala li mu ci sàkko woon dëggal ko ba sukkandiku ca saxal nag xalaatam bëgg a wéy dafa moom dafa dellu si ci lenn loo xam ne xamul woon ak amam te ci sàkk wu ko mu ci ko remettre en compte moo di ñuuru leer bi nax bu sëkkal bi moo di leer bi yàlla di sànni ko xolu jaaw nee na ci la dellu si ci dëgg fekk na xasaal yi bi ñu daax ak ci sàkk yooyu seet na mboolem seeti xam-xam yi ñuy jàngale ak ay sikk loolu dama sama sikk lay saafara man boo ko seetee gis naa man mun maa ko ba xam-xam diggante ilmu kalaam ilmu tawxiid maanaam théologie maanaam xam-xam yi nga xam ne daañu ko jàngale ci diine muy dëgëral aqida maanaam fas-fas xasaal yi seet na ko mënu ko saafara ba ci ngeen mënu nit ñi nag léegi la ñu daal di jaaxle ci ne kon ñi ma gën a woon ne yàlla am na ba tey am na lu ko gën a dëgëral mooy bi ma delloo ci yàlla delloo ci sama biir ak sama xel waaye ñu seet ne ndax gannaaw moom mboolem xeeti doctrine yi seet na leen te bu ci nekk amu ci benn bu ko seet na maanaam bu ko def conviction ñu kon ndax amul kon lenn bu gën a wóor bi ñu nekk ndax bu seetee ne nit dana nelaw boo nelaw da nga ci génn mën nga dem ci réew moo xam ne depuis weesu nga nekk tabax yu koy nga di yu leer yu set ay tool yoo xam ne day sëpp picc yi di sax ndox mi di daw nga gis fleur yi gën a rafet da ngay dogu ne lii lu am la ndax yaa ngi ci nekk waaye yaa ngi nelaw ba yoo yeewoo
génn nga ci boobu monde dugg ci monde bi yeewute maanaam l'état de somme génn nga ci dugg ci état de veille maanaam génn nga ci aalamul noom dugg ci aalamul yàqutati aalamul yàqutati boobu ne maanaam l'état de veille ni ñu sennloo état de somme maanaam jamono yi nelaw ci la nelawoon boo xam ne li nga nekk lépp dootu dëgg bi nga génnee ci nelaw dugg ci yeewu boobu état bi la nekk sennloo na état nelaw bi da nga xam ne loolu lépp dëgg ñu nag amul beneen état boo xam ne buñ ko demoon noonu la gën a wóor état wu yeewu li nga xam ne état yeewu noonu la gën a wóor nelaw est-ce que amul beneen état boo xam ne noonu lay gën a wóor moom itam yeewu ko daal ñuy seet na gis ne am na ci alquran luy dindi état boobu boobu ci suñu borom wax ne sa kachaf na anka reka ak si bëgg ak yama xadidin yama ko am suñu borom dana ne doomu aadama léegi ñun nañ ciiraay yi doxoon sa diggante ak secret yi léegi sa gis bi lu ñaw la da ngay gis xaqaayat yi da ngay gis réalité yi dëgg nam day mais kon état boobu mooy di gën a wóor ndax gis naa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax naan am dugg ci yow te dugg ci melaw roo ak yaram dañuy amati beneen rapport boo xam ne wuute naag ba woon ndax ku waxati dootu ko dégg deewul ñu ngi dund waaye ku wax du ko dégg dootu gis dara dootu mel na nit ku nekkul ci àdduna ba nga day nekk ci beneen alam ñu gis ne bu fi jógee itam ba dee ba ñu suñ ko ci bàmmeel bu ca nekkee itam gannaaw am na ñu muy joteel muy malaayika yi ak xew-xew ay jëfam yëpp mu di ko gis beneen façon dund lay doon maanaam beneen rapport la roo ak yaram di amati nga xam ne kon changé ci na bu yem xëyaamee ba ñu dekkiwaat ba taxaw bis penc ba beneen rapport la yaram ak roo di amati moom beneen rapport la ñuy amati boo xam ne dañuy dund bu gën a wóor boobu adduna bi gën a wóor ci dund bar sax bi nga xam ne mooy doon nit ki bi mu nekkee ci bàmmeel daal di gis ne kon dëgg la li ma doon sikki sàkka li ma doon foog am na moo di dund bii nu nekk nuru nu luy dëgg nuru nu lu sax nu di fi defar jëf yoo xam ne yii di ci fàggu yoo xam ne day wane ne dañoo jàpp ne dañuy dund ba faw fekk ndekete loolu lépp amul fa nga xam ne fa la dund bi gën a wéree gën a yàggee gën a jubee gën a dëgëree te ku fa texee dootoo texee di mukk ku fa texee di noonu moo di beneen aalam boobu ma foogoon te alquran waxtaanal na ci fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaraka al-yawma hadiid te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci annaasu niyaamun fa izaa maatu intabahu zali nag soo ko seet ne mboolem kuréeli l'islam yi ak kuréeli maanaam judaïsme ak christianisme am na fi ñuy junj état boobu ñu seet ne waa tasawuf maanaam ñi ci l'islam jullit yi nga xam ne mysticisme la ñu arab ci dugg ci yoonu tasawuf ñoom rek ñoo ci wax ji gën a mag ci li mu liir ndax xam nga waxoon naa ne dafa amoon curiosité maanaam dañ kumpa boo xam ne lu ne dana ca dugg diine dina dana ko gëstu mu seet li nasaraan yi bind ci mysticisme li yahud yi bind ci mysticisme gis li ahlulisme waa l'islam bind ci mysticisme mu gis ne ñoom ñoo ci gën a développé affaire mystique maanaam tasawuf dafa li def seet ne tasawuf ñaari xaaj la xam-xam ak jëf xam gi nag mën nañ koo xam ne ci téere yi ak ci laajte ak ci ñi ci nekk di discuter ñoom mu gis ne am na téere yu bari luñ ci bind mu yër téere yi ci bind yëpp ñu ci xam ci kaw suuf ñu ne ci yëpp mu waxtaan ak ñoom ne nag lépp luñ ci mën a xam ci laajte ak liir ak dégloo xam naa ko ci des na nag beneen partie bi nga xam ne mooy partie jëfe bi kon Ghazali xamoon na ci biir fawru boobu mu nekkoon lépp luy philosophie liiroon na philosophie yi nga xam parce que booba traduire nañu la philosophie grecque yi nga xam ne ci Égypte la jóge woon xamoon na Aristote xamoon na Platon gannaaw loolu itam liiroon na bu baax Ahmadul Kindi bi nga xam ne moo njëkk a nekk philosophe boo xam ne jàng na arab ba bind ci xam al-Farabi di philosophe bu gën a mag gannaaw bi passé xam itam philosophie bi nga xam ne moom la Ibn Sina moo di Avicenne bindoon mu gis philosophie boobu bépp jàng ko ba nekk ci professeur ba bind ci te mooy maqasidul falsafati gannaaw gi daana wax bu demee ci biir conférence bi fi mu
combattre philosophie ba bind taxawatul pratique maanaam l'auto-description des philosophes ak lan moo waraloon ñu bind ko pour ci jamono bi ñu xam ne fasal yi kon lépp mu di xam-xam ci jamonoom muy philosophie muy théologie muy histoire muy géographie muy principe les principes de la jurisprudence muy usulul fiqh mu di al ulum arabiyya maanaam science yi nga xam ne arab yi ñoo ko jàngoon te jëlee ko feneen ak li nga xam ne lépp maamoon ci baytul hikmati traduire na ko muy xam-xam yi yu jógee Inde ak yu jógee Iran ak yu jógee Byzance lépp fasal yi ñu doon na yooyu yëpp ba assimiler ko méditer ko ba seet la nga xam ne mooy saal ba li ci gën a am solo mu seet nan la ko mën a jëriñoo nan bu ëllëgee ci biir doo xam bu demee ba xam ne lii kat njuumte la loo xam ne day tax nit ñi di tardé dem xam dëgg ji wala ñu dee ca nekk ca te buñ dee dañuy perte ndax loolu du dëgg mu seet béréb bi doole di ya ca nekk mu won ko nit ñi ba nit ñi xam li xew loolu moo tax ñu ne Tazali moo combattre philosophie ci Orient ba philosophie toxoo foofu dem Occident ci l'Andalousie xam ngeen ne Espagne ak Portugal bi nga xam ne jullit ñi conquérir nañ ko Tariq ibn Ziyad moo doon général bi nga xam ne moo jiitu woon xam ngeen ne demoon nañu ba conquérir Italie lu bari ci Italie ba une partie de la Gaule ba France ñu ngi tuddoon Gaule ba ci xam nga xeex ba ñu tuddee Poitiers ci la Charles Martel bi mu dajalee waa soldats yi européens yëpp fekk na booba arab yi mën naa ne sax jullit ñi ndax booba arab yi ñu ci néew nañu waaye jullit ñi nga xam ne réew yi arab yi conquérir yëpp ñu ci gën a bari booba ñoom itam buur yi ñu ngi toll ci di xëccoo adduna ak di noor amatuñu soxla ci conquête yi nga xam ne ñu moom la ñu daan def xëy na fii du occasion bu ma mën a wane justification affaire conquête ak nan la demee ak esclavage mais booba xamoon nañ ne moom buur yi ñoom seen bopp ak kilifa yi l'islam yi ci gën a bari moom bi ñu moomoon adduna réew yu bari dara Inde ba France moom réew yooyu yëpp alal yooyu yëpp di leen dikkal ñu am nekk ci nguur gu mag booba dem nañu ba sàggane diine ji ba tax foofu Charles Martel daal di wàllati Abdourahmane ñu dellu gannaaw loolu moo tax France l'islam duggutoon noonu xam ngeen ne itam Espagne ak Portugal maanaam Andalousie ñu ko ay nga xam ne moom lañ ko am wax ñi nga xam ne noonu lañ islamisé noonu lañ leen islamisé woon ba bi ñu jotee seen bopp ak li ñu def ba léegi ba jullit amatu ko mais ñi arab yi wécc yi ñu fa wàcc ni mu bare la lépp pour histoire la yoo xam ne dafay bare comme exposé bi laa ñu ko wax noonu yem ci rasaal yi rek ñu ci la ñu bëgg yemale suñu waxtaan danga xam ne rek foofu ne diggante Imam Ghazali ni mu matale woon ci xam-xam dajale adduna bépp ak mboolem luy xeeti xam-xam mu jàpp ko arme boo xam ne léegi daf koy jëfandikoo pour leeral l'islam pour dugal ci bopp nit ñi dëgg bi nga xam ne moom la l'islam nekk dëgg ak solo bi nga xam ne moom dong moom la mën a solle doomu aadama moom dong ëllëg ak li nga xam ne noonu la waxtaanee ak xel ba nga xam ne li mu xam daf koy dugal ci bopp nga xam ne ba léegi boo koy liir day ubbi sa bopp ubbi boo xam ne beneen bindkat mënu la koo ubbi ci te muy nit koo xam ne dafa xam lépp loo xam ne xamoon nañ ko ci jamono ak ni mu demee ba conquérir xoli nit ñëpp ak seen xel ba ñu mujj dem ba yóbbu ko foo xam ne teg nañ ko ci place yoo xam ne presque place doomu aadama bu raar la ak ni ñu demee woon ba mel ne dañ koy xaw a jaamu mi ngi ci kanam pour wan na ne kon ñu defe takfir Farabi ak Ibn Sina mooy Avicenne ci buñ delloo ci théologie daana gis li mu daal ci seen kaw bi ñu daataan bind l'autodestruction des philosophes maanaam taxafutul falasifa mu ngi ko doon la xam woon tam ñi nga xam ne bind nañu ci yar dikk nañ fi ngir seet ne doomu aadama mooy li gën a précieux maanaam mooy li gën a am solo ci lu nekk ci kaw suuf ñu gis ne kon doomu aadama la koy defar ba mel na mu war a mel loola mooy coono boo xam ne moo gën a yey ci lépp lu nit sonne mu gis ñooñu nga xam ne dañ fee ñëw ngir di yar doomu aadama di dund di yeete di xam ne li ñu bindoon lépp mu jàng ko ba xam ko discuter ko dund moom it dundal yoo xam ne lépp xalaat boo xam ne bu dëng la bu koy tontu da ngay daal di xam ne kii dafa xam xalaat boobu ni ko ki ko doon dund de xalaate doctrine boobu ni nga ko xamee ñi nekk ci doctrine boobu ni nga ko xamee noonu la ko xamee moo tax ba nga ko xam li nga xamee moo tax tontam daan nekk tontu yu dal yoo xam ne bépp fikra maanaam bépp pensée bu mu combattre rek daf ci daal di am succès boo xam ne
kenn dootu gëm pensée booba ndax ni ñu ko bindee ak ni ñu ko combattre dafay daal di leer ci bopp nit ñëpp dugg it ci xol ndax xam-xamam bu yaatu boobu ak conviction bi mu amoon maanaam ngëm gi mu wóolu woon ni mu wóolu woon ak noonu mu demee nga xam ne kon noonu la bindee ci tarbiya ak axlaaq baañu ko waxtaanee insha allah loolu moo tax ñu ne Ghazali lan la moom mystique rek la wala faqir la wala philosophe la wala usuli la maanaam nit koo xam ne dafay spécialisé ci les principes de la jurisprudence maanaam wala faqih la wala lan la ñu ne Ghazali kaana philosophe rarement antihi maanaam il était philosophe malgré lui parce que bëggul woon a nekk philosophe parce que gis na ne philosophie am nañu ay njumte yu bari yoo xam ne gis na ci biir comme ñu koy ne dañu ko waxee gannaaw bi gis na ci biir philosophie yoo xam ne foog nañu philosophe teg ko ci kaw yeneen mais philosophe ndax dañ ne philosophie mooy xikma yàlla bi mu sàkkee nit sàkkal ko xel bi pour adduna amul benn problème bu war a des ci adduna bu xel mënu la fecc ñoom ñu daal di kon fab xel fàtte révélation teg ko fee ñu fab xel jiital ko ne moo mën a àtte muskilaat yu nekk ci adduna yëpp ñoom ñu gëm loolu bi ñu gëmee loolu ñu seet mboolem seeti xam-xam yi xam-xam bu ci nekk ñuy dindi la ca sell dugal ko ci seen système yooyu ñuy xalaate ñu dem ne ba ne gannaaw xakim maanaam sage une chef ne se trompe pas gannaaw sage dëgg genn la te faw dana ca dem ak xelam yonent itam gannaaw dëgg genn la pour mënu la umpale dëgg day àgg ci dëgg rek kon ñu yonent mën a xamee dëgg philosophe noonu la mën a xamee dëgg ñi pour ñoom ñu def benn différence rek diggante philosophe ak prophète moo di ne prophète bi ci boppam xam bi nga xam dëgg du aju ci raisonnement du aju ci njàng étude du aju ci réflexion lu koy dikkal la beneen sens la am boo xam ne loolu daf koy dikkal mu xam ko lii ñaareelu différence bi moo di ne prophète dafay am possibilité wàcc ba dellu si ci nit ñi tolloog ñoom ci seen xel wax leen la nga xam ne mooy dëgg bi ba mu dugg seen bopp mu fexe itam ba ci perfection imagination dëgg yi na mu koy mën a wodde mbuggum jaam mbuggum jëf muy cérémonial bu ci nekk muy julli muy koor muy aj ba yi nga xam ne moom lañ tuddee ay al ibadat maanaam forme adoration yëpp na nga xam ne noonu la ci inculquer réalité bi ak na muy jëfe ci xol ba mën koo jëf ndax ba nga xam ne yonent yi ñoom dañ leen di comprendre gëm leen nangul leen te philosophe ni muy dépassé xelum nit ñi mu dajeel day tax ñi ci gën a bari dañ koy bañ noonu la ñuy doon duñ ko comprendre durul ba mu dee ba amaat ay siècle lañ koy soog a découvrir ñu ne lu dul différence boobu amul seen diggante parce que li gis ne exagération la ndax doomu aadama ci boppam xelam bu ñu limité la xel bu dikkee ci diine itam benn wàll la ci amoon moo di ban moo di dikk pour chara maanaam commenter ak benn leeral waaye bu bëggee jël indépendance am ba bëgg a féetéwoo réalité yi jéggi na dayoom dañ ko war a delloo si gannaaw mu daal di delloo si waat xel jox ko place am limité ko place dañ ko joxoon te moomu ko mu delloo si ko indi ko si bi nga xam ne moom la yeyoo foofu la combattre philosophie mu seet nag ne philosophie bari na ay njuumte yoo xam ne dugal nañ ko ci biir nit ñi am na ci yoo xam ne diine waxu ci dara maanaam yàqul dara ci diine am na ci nag njuumte yoo xam ne dana yàq diine mooy bépp xalaat boo xam ne philosophie wax nañ ko te wedd na lu benn yoon naka wax mu seet masala yooyu question yooyu muy ñaar fukk yooyu mu seggaat ko seeni ndey di ñett yooyu mu war cee leeral bokk way gëm ñi muy jullit ñi muy nasaani muy chrétien yi képp koo xam ne da ngay woote ne diine bi nga nekk ci am yonent la jóge boo xam ne mu ngi ko jëlee ci yàlla indirectement par l'intermédiaire d'un an wala ñoo ci xam ne ci biir julli diine jooju jëlee nañ ko ci yàlla mu gis ne kon ñett ñooñu bi njëkk moo di xidamul alami adamu maarifatullahi bil juz'iyaati xasrul ajsaadi ñett yooyu xidamul alami mooy la prééternité de la création philosophie ci temps yooyu parce que Ghazali liir na l'Énéade de Plotin xam nga tax ñu doon wax naan les néoplatoniciens c'est que bi ñuy découvrir les Énéades de Plotin dañu jàppoon ne di Aristote la jóge
ci Platon la jógee moom nga xam ne ñoo platonicien mais bi nga xamee ne histoire gën a développé dañ seet si moom delloo nañ ko comme Platon xalaat yi nga xam ne ci jullit ñëpp susoon nañ ko ci loolu ba firee asamaan yi juróom-ñaar ci loo xam ne dafa aju ci xalaat boobu daan ko misaal bu ñu dellusee ci ñi nga xam ne ñetti principe yi nga xam ne moom la ko saa ñuy combattre philosophie ñu gis ne am na xalaat yoo xam ne ñi dul philosophe dafa nañ ko foogee ak na ko philosophie foogee muy dëgg mu bañ di dëgg dafa soree ko yante loo xam ne bu ñu ko waxee dina leen révolté parce que choc lay doon bu mag ci ñoom mu dindi ci yi nga xam ne wàññiwul dara ci diine xam nga ne boobu li ñu tuddee la rotondité de la terre maanaam suuf si buul la bu def nii wala nit ñi façon ne dafa tànn jotewul ak dara ci diine xam le ne suuf si li ci diine xalaat moo di rek mbindeef la mu yàlla bind te na ko neex la ko ñalal waxtu ñu ko neexee la ko fiy jëlee ci la teg doomu aadama yi ñu nekk ci kaw suuf war ci dund lépp lu ñuy aajo woon nekk ci ba ba yéem a seeyam ñu taxaw nii ñuy évoluer fu mu tàmbalee ba fa muy yëm waaye pour formam loolu du xalaatu diine amu ci soxla xalaatu science la mu gis ne diine bi yonante ñëwee dafa seet lépp loo xam ne xel mënu koo xamal doomu aadama mu xamal leen ko waaye lépp loo xam ne xel mën na koo xamal doomu aadama yàlla amul maanaam yeneen amul temps di ko jàngal nit ñi daf koy war a bàyyi nit ñi ak seen xel diggante expérience yi ñuy def ñu gën ko cee xame ak démonstration yi ak raisonnement yi diggante laboratoire yeeg procédure yëpp ñu ci mën a découvrir xam-xam yi nga xam ne ci xel dong la aju nit mën na koo xamal mu ci dafa aadama la prééternité de la création philosophie gis ne yàlla li ko ñëpp sofee moo di du sopp ko mukk dara du sopp ko amul dara ci moom lenn muy soppu luy dem ba yàgg mu am te amul woon du jëmmam du ay meloom du ay turam ñëpp melowoo naka jëkk la ko mas a melowoo te lu dañ mukk di ko melowoo ay jëfam noonu kon dara du muy sopp muy changé ñu ne nag comme mëneesu la xalaat buur te amul dara maanaam yàlla balay nekk yàlla day am nguur am na nguur gi mën a demee rek te it ñu ne gannaaw yàlla xaalis la maanaam créateur la te dram di soppu jëkkiwul ñàkk nekk créateur ba mu yàgg mu nekk créateur lu dul daf ko mën a nekk ba faw kon créateur mënu la am sans créature kon bu yàlla nekkee yàlla rek bindkat la kuy bind la te kon bind na ñu ne kon mënu am jamono boo xam ne yàlla am na te mbindeef amul mbindeef nag buñ ko waxee muy asamaan muy suuf yi muy askan yi jant yeeg yëpp la maanaam rek dara lu am ak lu mu mën a doon ak fa mu mujj ñu xalaat ne kon loolu la ñu tuddee alam maanaam univers ñu ne kon maanaam universalité ñu ne kon dégg nga créative yi lu prééternel la maanaam ba yàlla amee la am te yàlla musu la ñàkk am mukk kon créative yi dafa mas di am ba faw mooy la création xiddamul alama philosophie daal di ne itam gannaaw xiddamul alama boobu maanaam prééternité de la création xismu ajsaad ñu ne itam bu ñu nee océan nit ñi dañuy dekk bi du am soxlawul lan la roow yi rek la yàlla di dajale xisaab leen yóbbu ñu àjjana yóbbu ñu safara ñu gisee ne itam safara bu dara lu une voie purgatoire maanaam yaa ay yoon woo xam ne dañ cay jaar pour ñu gën a sóob ba nga set parce que roo lu sell la mu bokk ci leeru yàlla bépp boo xam ne doomu aadama def na bàkkaar ci adduna benn kaas daf cay sax ba mu mujj tilim comme mbub mu tilim bala koy mën a solo waaje ko dañ koy war a sóob benn am sagal dana ci war wala muy lësit wala lu mën doon mu mel ne ndigal li nga xam ne moom la nit kii di am yoma seen wala ci bànn la yooyu ñoom ni ñu ko gisee ñu daal ne kon yoma seen du ca génne yaram yi ñooy dekkiwaat dal di indi ay lay yu bare bare yoo xam ne tay nañ ko wax fii tey jamono bi ñu ko laaj maanaam yaram yi ni ñuy duggante yaram yoo xam ne suuf lekk na ko leneen sax fa li nga daal di tax garab daal di meññ nga nit lekk ko léegi nga deret nit ki jóge ci loolu nga xam ne moom la lekkoon te mu di bokkoon ci yaramu jàmbur daal di koy jox yaram moom itam yooyu yëpp ak ñu jeex ñu ne kon yàlla aajowul di dundalaat doomu aadama yi ak seen jëmm róom yi rek lay dajale ak leen jëmal saan kooku du pratique ñu defi muy ñaareelu principe bi nga xam ne moom la ko daal di combattre ñetteel bi mooy adamu ma alhamdulilah bil juz'iyaat maanaam Dieu ñor na détail lan la ñu jublu ci ne yàlla xamul détail yi maanaam dañu ne xam-xam ci bopp dafa topp la nga xam boo xamee wur xam-xam bu lay mën a jox wur xam-xam bu lay mën a indil xaalis ni wur gën a tedde xaalis la xam-xam kii xam wur gën a tedde xam-xamu ki xam xaalis boo xamee ne xam-xam dafa topp
la mu xam bu fekkee ne li mu xam lu ñëwagul la xam-xam bi dafa aju ci lu ñëwagul bu fekkee ne lu teew la xam-xam bi dafa aju ci lu teew bu fekkee ne lu ñëwagul la lu paase la xam-xam bi dafa aju ci la paase ñu ne nag gannaaw yàlla moom ni ma waxoon sànq drame du soppiku ajuwul ci jamono maanaam temps ak espace amu ci lenn loo xam ne yàlla dina ci tënku wala lenn loo xam ne mën na indi yàlla kon amul moom ak i meloom ak i jëfam amu ci lenn loo xam ne aju na ci loolu ñu ne nag kon gannaaw yàlla moom